أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal bokki biti Sénégal fi masariqil ardi wa magharibiha fa gën a sori ci penk ba fa gën a sori ci sowu noo ngi nuyu bokki jullit yépp te di leen ndokkeel ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala mu dolli yërmandeem ca way jiitu ya te dolli kaaraangeem ci way dund yi noo ngi sant yàlla mi nu may ñu dellu siwaat ak yéen sunu jotaay bii di minbaru ramadan ab jubluwaayam mooy fàttalente ak laabirante suñu borom tabaraka wa taala dafa digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin del fàttale ndax fàttale day jëriñ way gëm yàlla yi waxal na ko ci beneen barab ni ko fa dakkir in nafaati dikra fàttaleel ndax des na jariñu ci ak fàttale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisam yu sell ya xadisam yu tedd ya wax ni addiinu nasiha diine ak laabirante la waaye diine yi amru bil maaruf wa nahyu anil munkar diine yi digle lu baax la ak tere ab safaan kon jotaayu minbaru ramadan loolu mooy ab jubluwaayam bokk yi sunu jotaay bi wéy noo ngi doon waxtaane amaanatu diin bi nga xam ne suñ boroom joxoon gaaraloon na ko asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak seeni montagne ak seeni doj ñu xam yàlla xam responsabilité bu rëy boobu ñu daw loola doomu aadama mi nga xam ni mooy ki war a gàddu amaana boobu daldi koy yenu suñu boroom yen ko doomu aadama dale ci suñu maam aadama di yónni ay ndawam nag ñuy ñëw ci kaw suuf ndawam yooyee nga xam ni ñoom la yónni woon ci jotaay bi wéy waxtaane woon naa tànn gëm leen tànn waaye bi leen suñu boroom tabaraka wa taala di yónni ñu di leen ràññee ci anbiyaa yi ak mursaluuna yi suñu boroom tabaraka wa taala dafa leen a joxoon ngànnaay loo xam ne moo gën di lu ñuy gànnaayoo te mooy al ilmu kon suñu jotaayu tey bii dañoo bëgg a waxtaane ngànnaay loolu nga xam ne suñu boroom joxoon na ko yonent yi alayhimu salaam te moo doon xam-xam mi nga xam ne ci la àddina tabaxoo xam-xam mi nga xam ne ci la ñuy jaamu yàlla xam-xam mi nga xam ne ci la ñuy jëflantee xam-xam mi nga xam ni ci la ñuy exploité lépp lu ñu bëgg a jëfandikoo xam-xam moomu lañu bëgg a waxtaane itti ji ko suñu boroom joxoon ci ay ndawam ngir ku mu ci musa yónni rek bu dee ki ñuy tudde annabiyu mooy kuy xabaar yi kuy ñëw di andi ab xabaar loolu mooy annabiyu kuy ñëw di andi ab xabaar kon kooku dafa ñëw ngir jàngale si waaye am na koo xam ni mursal la muy ku nu yónnee mursal bi biñ ko yónnee
dafa am lu ñu teg ci ay loxoom ni ko demal nga yóbbu ko. kon anbiya yi ak mursaluuna yi ñoom ñëpp li yàlla tegoon ci seen loxo moo xam ci nabiyu wala mursal lépp kat moo doon xam-xam, moo doon gànnaayal xam-xam. moo tax li tàmbalee ci suñu maam aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi mujj a feeñ mooy xaataman nabiina nga xam ni mooy ki yàlla mujj yónni gannaawam yónnante amaatul ku mu musa yónni ci ñoom solool na la xam-xam bu wér boo xam ne ilmu ladaniya lay doon, mooy xam-xam buy bàyyi ko fa suñ boroom tabaraka wa taala. xam-xam boobu mooy doon bi lay niital ci yoon wi la sa borom teg, waaye mooy xam-xam bi lay niital ci saw jëf la yinte yiin yow ak nit ñi ni ngeen di doxee ay atte règle yi ñu war a teg ci seen jamono. yonent bu nekk ak jamonoom règle yi mu war a teg, atte yi, ndigal yi, tere yi, lépp xam-xama ko ëmboon. moo tax ku mu musa yabal rek ak fu mu la musa yabale ngànnaay li mu la jox lépp da ko dëxëñ ci biir xam-xam. moo tax bu ñu delloo ci alquran suñu boroom di misaal bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ummi yuuna yi dafa wax ni moom mooy ki yónni ab yonent ci ummi yuuna ya ngir muy jàng fa ñoom alquran waaye di leen tërbiye ci sellal leen, di leen xamalit téereb suñ borom bi, di leen xamal xam-xam yu sew yi ca nekk ak atte ya. te bi mu leen di xamal loolu bi muy ñëw booba fekk na xamuñu woon lu ko jiitu. huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. loolu suñ boroom ca suratu jumaa la ko wax ni yàlla mooy ki yónni ab yonent ci ummi yu ne mooy ña nga xam ni booba amuñu xam-xamu jàng, amuñu xam-xamu bind. mu ñëw nag di jàng téereb yàlla bi fa ñoom waaye di leen ko xamal itam, di ko jàng ñu di ko dégg, di leen ko jàngal. mu fay jàngale xikma mooy sagesse, xam-xam bi nga xam ne xel mu ñor ci luy jariñ boroom ak di jariñ moroomam dafa bokk ci mission bi yonent yi yee xel yi ak defar ko. moo tax wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata, xikma dafa bokk ci li yonent yi dañ jàngale. te suñu boroom nee na booba la ko jiitu ñu réer lañ fa fekkoon. mu mel ni kon xam-xam la defoon muy ngànnaayal yonent yi, ndax bi ñuy ñëw dañoo fekk ak réer am, te ngir réer jóge fi xam-xam day mën a ñëw samp. moo tax yonent yi alayhimu salaam suñ boroom joxoon leen xam-xam muy seen ngànnaay. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayatu qur'an yi suñ boroom njëkk xaata bante ak moom ca xaaru Xira mooy jàngal. Seydina Jibril bi mu ñëwee laaya ji mu ko njëkka sa mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq.
jàngal kat ci turu sa borom mi nga xam ni moo bind. maanaam foofu bu ñu settantalee jàngal ci turu sa borom bi bind dafa mel ni foofu kayfiyaat yu bari daf fi nekk, dafa nekk lu ubbeeku lu yaatu, ndax ki bind mooy kan. maanaam jàngal ci turu sa borom bi bind kon ndeke mooy xam-xam du luy doy, ndax ki bind moom mooy ki bind ñëpp te kenn bind ko, mooy ki bind ñëpp te kenn bind ko. mboolem bindaafoo ni ki leen bind mooy yàlla, mooy xalaq. waaye bi mu bindee mbindaafoon yëpp nag benn mbindaafoon bi ci gën a tuuti bu ko suñu boroom beroon fële ni kenn ci ñamu bind wala lenn ci ñam bind ne la bindal ma lii doo ko bind. kon yàlla rek moo wéete bindam ga. waaye mu mel ni foofu suñu boroom dafa baamuwaat bind gi, mooy xalaxal insaana min alaq, mooy ki bind doomu aadama ci maanaam ci tabaxaat yi mu ko binde rek la tàmbali woon. moo doon tiin ba mu binde suñu maam aadama, mbir ma di dox di évaluer ba am lu nekk ci ndiggal góor, loola toxoo ca dem ci roxumu jigéen, suñ borom di ci misaal nutfatul mani, toqantu mani yi, ba mujj mu nekk lumbu deret, jóge ca doon dogu ndawal, ba ni suñ borom indi ay yax saxal ca ba jëmmu mat sëkk, bopp ne fam war a ne, bët ne fam war a ne, tànk ne fam war a ne, saxinu gémmiñ ak bañ yam ëmb ca biir, lu ci nekk fam war a nekk, naanuy nit ki, cër bu nekk rek lépp mat. xalaqa fa sawwaa. kon xalaqal insaana min alaq bu ñu déggee laay ji dañuy jàngal ne suñu borom bi mu ñu ne iqra bismi rabbika, jàngal ci turu sa borom, lépp lu ñuy jàmmoo yàlla day dugg. waaye nag xalaxal insaana min alaq dafa mel ni xam-xamu scientifique day dugg nag, ndax lii science day dugg. waaw xalaxal insaana min alaq, kon bu boobaa nag léegi science ngay tàmbalee dugg nag. iqra wa rabbuka al akram, jàngal sa borom day ku tedd la. day mel ni kon nit ki bu jàngee diineem ba xam ko, xam diineem, jàng addina bi ba xam nan lañ koy jëfandikoo, bu noppee nag war naa dellu ci xam-xam boobu mu xam, delloo ko ci ni nag suñ borom daal mooy buur bu tedd bi. maanaam la mu jàng bañ koo dugal ci weddi. bu fekkee dafa jàng mbirum weer, ilmu nujum, jàng na weer, xam-xamu astronomie ba àggal, jàng na science ba xam cëri doomu aadama, ni deretam di doxee, ndoxam, nooyem, si diitam, loolu lépp ba mu ko jàngee ba noppi, da ko war a dolli nag mu xam ne aji tedd ji daal mooy yàlla, mu bañ a foofu xam-xam bi joyal ko ci laneen luy tax kufru am. kon iqra wa rabbuka al akram. suñu borom dellu wax ni alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. xam-xam ba tey dal di ñëwaat
mooy suñ borom day mooy ki nga xam ne xamle na ci xalima ji waaye xamal na it doomu aadama loo xam ne xamu ko woon xamal na doomu aadama lam xamutoon kon iqra bismi rabbika alladi xalaqa jàngal ci turu sa borom mi nga xam ni moo bind borom boobu mooy ki nga xam ne allama bil qalam xamle na ci xalimaam ba waaye allama al insana ma lam yaalam bi mu bindee doomu aadama dafa mel doomu aadama dafa nekk ndab loo xam ne dañ koo defar rek teg dañ ko war a duy yàlla daal di duy doomu aadama mu daal di nekk ndabul xam-xam léegi kon dañuy gis ne yonent yi li tax suñ boroom jox leen xam-xam muy seen ngànnaay ndeke nit mënta dund ci àddina lu dul ni dafay dund ci xam-xam moo xam xam-xamu jaamu yàlla la moo xam xam-xamu exploité njëriñi àddina yi la waaye loolu du mën a ñàkk moo tax suñu boroom tabaraka wa taala di wax ne ñi nga xam ne jox nañu xam-xam itte di ko sàkku ñooñu yëkkati na seen daraja yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima taamaluuna xabir suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax ne yàlla yëkkati na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ci yéen noppi jox xam-xam daraja jox xam-xam itte fonk xam-xam loolu dañ cay dégg kon ne amul benn jamono boo xam ne doomu aadama war naa dund am itte bu mu war a jiital ci lu muy ittewoo lu gën a màgg xam-xam moo tax suñu boroom wax ne na ngeen xam ni kat musuma yónni ab yonent bu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ni wax yu naa ko wa ma arsalna min qablaka illa rijalan yuha ilayhim fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun borom tabaraka wa taala dafa wax ne musuma yónni lu jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci góor ñi lu dul wax yu naa ko mooy jox naa ko xam-xam mu indaale waaw wax yu naa ko mu denc ci xam-xam loo xam ne ñamuy fekk luñ ko laaj dana ca am tontu loo xam ni ci boroomam lay tukkee mu ne kon moo tax lu ngeen xamut laaj leen ko lu ngeen xamut laaj leen ko moo tax laay ji ñu ci gën a bari ni dañuy jàng rek fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun waaye la ko jiitu mooy wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun yonent bu mu musa yónni wax yu naa ko wax naa ko lu leer kon nag dee leen laaj ñi nga xam ni téere baa ngi ci ñoom bu fekkee xamu leen lu am solo lay jàngale yonent yàlla Muusa suñu boroom dafa wax ne fa taala allahu almaliku alxaq wala taajal bilqurani min qabli an yuqda ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilma suñu boroom daf ne yàlla ku màgg la buur bu moomee la bu dëggu moom yàlla daal di wax yonent saa sallam ne ko bul gaawtu ci alquran bu ko gaawtoo maanaam na ngay nekk ba na ma tege atte ba na ma tërale atte ba lépp ma andi ma wax yu la ko ba noppi min qabli an yuqda ilayka
waxyu bul gaawtu bul njëkkante ngir jiitu atte bi lépp loo xam ne it laaj nañu la ko te xamuloo ko waxal ni wa qul rabbi shidni ilma neel suñ borom dolli ma xam-xam lii daan ci dégg ni kon xam-xam moom yàllaa koy joxe yàllaa koy joxe moo tax mu ni ko boo yëgee ni am na loo bëgg a wax te xamoo ca dara neel yàlla dolli ma xam-xam loolu di wane ni kon xam-xam la suñ borom waajale woon yonent yi alayhimu salaam wàccaay lu mag li nga xam ne suñ borom waajal na ko yonent yi alayhimu salaam maa ngi doon leeral léegi ci xam-xamu scientifique xam-xamu science jant bi weer wi bidéew yi ni ci suñ borom doon waajale ay ndawam wallazi ja'ala samsa diyaan wal qamara nuuran wa qadaruhu manazila li ta'lamu adada shinina wal xisaaba maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq yufassilu l ayaati li qawmin ya'lamuun ji suñ borom wax ne man yàlla maa def jant bi di leeral waaye di am tàngoor boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci xam nga ki fóot bay weer moom lim jàpp mooy jant bi wowal la man waaye ndeke am na koo xam ne électricité la soxla courant jant bi lay xaar diya boobu dafa làmbu mbooleem loo xam ne dees na ko yittewoo ci courant wala loo xam ne tàng lay xaar tàng la ca borom di xaar kon nekkut ni jant bi day leeral rek waaye courant bi ñuy jëfandikoo guddi sax jant bi mooy leeral bëccëg mooy leeral guddi gi waaw wal qamara nuuran weer it suñu borom ni maa leen ko defal muy lu leen di leeralal waaw mu ni it maa leen defal jant bi ak weer wi di lu ngeen di mën a xamee limub at yi diw am na ñaari at diw am na ñetti at diw am na ñeenti at nangam mu xewee léegi nangam at la moom la xam li taalamu adada sinina wala xisaaba di ngeen ci mën a xame itam xam-xamu xisaab waaw xam-xamu xisaab mooy xam-xamu wàññi moom la suñu borom wax ni maa xalaqa allahu dalika illa bilxaq waaw man nag binduma jant bi weer wi ak xam-xam yi ci nekk lu dul ci ak dëgg laa ko bind ba noppi ma teqat lee samay kéemtaan ci yéen samay li nga xam ne ay kaawtiif la ci yéen lu leen mën a yéem la ma teqale ko waaye teqale googu nag ñeel na ñi nga xam ne xam nañu dëgge lii suñu borom dina jàngal lépp jant bi weer wi wàññuk at yi wàññuk bis yi wàññuk weer yi yëpp nag suñu borom nee na li qawmin yaalamuun ñeel na ñi nga xam ne dañoo xam foofu it kon ñu xam ne nit ki balaa mën a jëfandikoo njëfandikaay yi faw xam-xam dafay nekk boo xam ne xam-xam boobu mooy leeral yi mu soxla yëpp li mu bëgg a xam lépp xam-xam moo koy taataan ba noppi segg ko
ba noppi faram fàcceel ko lu ci nekk la cay attab xam-xam waaye yi suñ borom wax yépp nag li qawmin ya'lamun ñeel na ñi xam ba tey ci ittewoo gi suñ borom ittewoo xam-xam ci ay ndawam yonent yàlla Muusa ku ne xam na ne daana wax ak suñu boroom wax naa ak suñu boroom ci ay makkaan yu bare wa kallama allahu Muusa taklima loolu doy na xam-xam yàlla nee na wax na ma Muusa ci ay wax waxante nañ ci ay wax waaye gis ngeen bi ko suñ boroom booleeg Seydina Xudar dafa mel ne Seydina Muusa xamut woon dara jëkk ngir yàkkamti gu mu yàkkamtee dolli ko xam-xam qaala lahu Muusa hal atabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda yow Seydina Xudar ndax dinaa mën a ànd ak yow topp la ngir nga xamal ma ci li nga xam njub gi nga xam ne fii moom dafa daan ànd ak moom ngir ak njub waaw loolu it des na ci jànge ni yonent yi yàlla joxoon na leen xam-xam waajalan na leen waaye daaw ñu doylu ci xam-xam daaw ñu doylu ci xam-xam ndax Sidna Muusa yonent la woon suñ boroom daan wax ak moom muy ko bari ay may yu ko yàlla may ay xususiyaat waaye teewut ba mu gisee Seydina Xudar nag la mu ko wax rek mooy ak njub bëgg na ma ànd ak yow daal nga xamal ma njub waaw ba tey Seydina Daawuda suñu boroom mi ngi wax ne Seydina Daawud ak doomam Seydina Suleymaan joxoon naa leen xam-xam waaye ba mu leen ko joxee dañoo sant yàlla wax ne yow yàlla day sant nañu la yow mi nga xam ne yaa nu gënal ci sa jaam yu bari yaa sàkk jaam yu bari tànn ci baay ak doom yaa sàkk jaam yu bari yu la gëm nga tànn ci baay ak doom def leen ñu gën ci waaw te ni nga leen defee ñu gën mooy da nga leen a jox xam-xam da nga leen a jox xam-xam wa laqad aataynaa daawuda wa suleymaana ilma jox naa daawud ak suleymaan xam-xam ñoom it ñu daal di ni kon sant yàlla jot na ndax xam-xam ku ko yàlla jox sant jot na fa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin sant nañu yàlla mi nga xam ne moonu gënal ci jaamam yu bari yi ko gëm mu tànn ca baay ak doom jox leen xam-xam loolu ba tey day wane ne suñu warum yitte woo na woon bi ma yónni yonent yi alayhimu salaam mu jox leen ngànnaayal xam-xam yonent yàlla Suleymaan bi ko yàlla joxee xam-xam bii ba tey kere bi ko Hudhud picc ma demoon Saba andilee ab xabaar ci rendi Saba muy Balqis ba xamal ko ni ko yor na siis bu rafet nag ba yonent yàlla Suleymaan soxla siis ba woo ñi nekkoon ca këram ñëpp kenn ku ne mu wax ko ak bëgg gum bëgg siis ba ak bëgg gum ca bëgg gaaw a jot balaa Balqiis ñëw di tuub ndax bu tuubee siis bi da dootul dagan ci moom moo bëgg nag ku ko andil siis bi balaa agsi qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi lu am solo ngoog waaw dafa am koo xam ni xam-xamam
mi ngi bàyyi ko ci téereb yàlla bi qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ki nga xam ne yàlla jox na ko xam-xam bu bàyyi ko ci téereb yàlla bi moo ne yonentu yàlla Suleymaan man de mën naa laa andil sées bi fu nga toog bala nga fiy jóge rek ma andil la ko mel ne yonentu yàlla Suleymaan dafa gëm ci gàttal maanaam dafa xef bi muy xeppi rek gis sées bi ci kanamam falamma ra'ahu mustaqiran indahu qaala haadha min fadli rabbi liyabluwanni askuru am akfur faman shakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim lu am solo ki nga xam ne xam-xamam bi ko yàlla jox ci téere bi yàlla bi la bàyyi ko ndeke téere bi yàlla bi xam-xam bi ci nekk mën naa jëli ab siis ci ay junni kilomètre andil ko ci kanamu yonent yàlla bii ci fi bët di xefe ak xippee waaye fii li mat a bàyyi xel mooy yonent yàlla Suleymaan ak baayam yàlla jox na leen xam-xam waaye yonent yàlla Suleymaan bi mu soxlaa sées bi kenn ci ñi ci këram moo ko andil te mi ngi ko jële ci xam-xam bi jóge ci téereb yàlla bi bi yonent yàlla Suleymaan gisee sées bi ci kanamam wax ni lii day ci ngëneeli yàlla yi la bokk waaye nag yàlla ngi may seet lu ba xam damay sant am damay weddi mu ni ko sant nag di nga jariñu ba xam ni sa bopp rek ka tax nga sant waaye ku weddi itam da nga daj mbugal te di nga xam ne suñu borom moom ku doylu la ku tedd la ku ko santut du ko wàññi dara loolu bokk na ci yu am solo yi ñu war a bàyyi xel ci ni xam-xam moo daan lijjanti lëj-lëj ya démboon moo daan tàgganti lu takk moo daan ñoddi lu sori xam-xam ilmun min alkitaabi ba tey suñ boroom tabaraka wa taala ci suratul qasas mi ngi nettali wala ma balaga astadduhu wastawa aataynaahu xukman wa ilma wa kazalika najzi almuxsinin booba sayidna Muusa lay wax naan ba ko yàlla joxe àggale ci njub gu rëy ga dañ ko daal di jox xam-xam jox ko xikma mu ni lool nag dees na ko faye waaye rafetal yi njub gu mat xam-xam bu ñor bu mat ak xam-xamu jaamu yàlla bu mat moo tax yonent yi dañ daan boole xam yàlla xam seen jamono ndax xikma ak ilmu yi yëpp lu ci nekk dafa am lu muy jariñ ci ki ko yàlla jox ndax bu dee ilmu sa digganteeg sa boroom benn atte du la ci réer waaye nit ñi ñëw di attew si seenum atte du la réer bu dee xikma benn atte du la réer kenn ku ci nekk qiimaam dara jaam ci atte wàllam ci société bi ni ngay communiquer moom amu ci dara loo xam ne dina la réer moo tax suñ boroom buy joxe yooyu lay boole mooy ilmu ak xikma yuallimuhumul kitaaba wal xikmata waaw moo tax suñ boroom ne jox nitu njub jox ko xam-xam jox ko xereñ xel mu leer mu set mu jub loola ci li may faye
rafetalkat yi la bokk te loolu la defaloon Seydina Muusa ba tey suñ boroom di wax naan wa tilka al amsaalu nadruha linnaasi wa maa yaqiluha illa al aalimuun fii it suñ boroom dañuy xamal ne balaam xela mat sëkk rek xam-xam dafaa nekk balaam xela mat sëkk wa maa yaqiluha illa al aalimuun mu ne loolu am misaal la bu ma dóor nit ñi misaal la bu ma leen dóor masala la maanaam aw léeb la bu ma sadd nit ñi ni leen daal maanaam bala nit a mën a am xel te xel ma jariñ ko dafay fekk xam-xam lu am solo ngoog ba tey bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma wa ma yajxadu bi ayatina illa adalimun boroom di wax ne loolu de ay laayaat la ay aaya la yuy leer yoo xam ne suñu boroom def na ko ci dëndub ña nga xam ne sàkku nañu xam-xam ndeke ku sàkku xam-xam ba am ko suñu boroom day xar sa dënd bi dugal ci aayaam yu leer yi waaw moo tax suñu boroom wax ni kenn du weddi suñu aaya yu leer yi lu dul tooñkat yi wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wa yahdi ila sirati alaziz alxamid waaw mu ne wa yara alladina utul ilma wan nañu la ñi nga xam ne dañoo sàkku xam-xam bu leer xam-xam boobee ñu doon sàkku xam-xam boobee ñu doon wut xam-xam boobee nga xam ni moo doon seen itte la mu leen mujj jural mooy suñ boroom daal di leen di teg ci yoon wu ni caw wuti suñ boroom tabaraka wa taala ndeka xam-xam ña koy sàkku te jëm yàlla rek tax ak njub la leen di xàllal yóbbu leen fa seen boroom ba tey suñ boroom di ñu wax ci xam gu leer gu tege ci xam-xamu yàlla ni mën a juree ak ragal yàlla ci jàmm bi moom la suñ boroom di wax naan innama yaxsa allaha min ibadihi al ulamaau inna allaha azizun ghafur waaw suñ boroom nee na dëgg yi ña ragal yàlla daal mooy sama jaam yi nga xam ne am nañu xam-xam sama jaam yi nga xam ne am nañu xam-xam moo tax yonent yi alayhimu salaam xam-xam la leen yàlla waajale woon xam-xam la leen yàlla waajale woon suñ borom tabaraka wa taala xamle na ni ñi sàkku xam-xam ba am ko du njam ak ñi nga xam ni sàkkuwunu xam-xam te amuñu ko it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana waxal naa ko aman huwa qaanitun ana alleyli saajidan aw qaa'iman yaxzaru laaxirata wa yarju rahmata rabbihi mu ni ko dafa am ñoo xam ne dañuy jóg ci guddi yi di jaamu yàlla di ko wéetal di sujjuut di taxaw di bàyyi xel alaxira di wattandiku lu leen fa mën a sooyloo lu tax seen ëllëg du mën a baax ñu ko fay wattandiku te loola ñu ngi koy jaare ci sujjootal yàlla ci guddi yi ak di ko taxawal ci guddi yi wa yarju rahmat rabbihi ànd ñuy yaakaar nag yërmande seen boroom suñ boroom ni ko ñii nag ndax nan den mën a yem ak ñi lu ñi mun ko qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun innama yatadakkaru ulul baab
waaw mu ni ko ndax ñi xam bay doxe nii xam ne kat yàlla moom des koo war a wéetal des ko war di sujjootal des ko war di taxawal des a war a yaakaar yërmandeem des a war a ragal mbugalam ëllëg ndax ñi xam ba nekk ci lii ndax den bokk ñi xamul ba nekkuñu ci lii lu am solo ci ay déggin kon yii ñu wax yépp ay laayaatul quraan la yoo xam ne dañ ciy dégge ne suñu borom bi mu yónnee yonent yi nekkul ni rek dalee na yónni bàyyi leen ñu ñëw di sukkandiku ci ay xalaat ak i gis-gis déret daf leen a yónni ngir ñu indi xam-xam bu leer boo xam ne mi ngi bàyyi ko fa yàlla muy ilmul ladaniya moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna al ulamaa warasatul anbiyaai wa inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman innama yuwarrisu al ilma faman axasahu axasa bi xadin waafirun mu ni boroom xam-xam day ñoo donn yonent yi nag biñ fi jógee ñoom day gisuñu leen woon ñu yoroon ay dërëm wala ay diinaar maanaam yoruñu woon ay CFA yoruñu woon ay euro yoruñu woon ay dollar ñoom daal liñ yoroon xam-xam dong la woon man xam-xam moomu nag donte du dollar du CFA du euro yi itam ku ci jàpp day jàpp nga ci cër bu doon mooy xam-xam kon nag bokk yi xam-xam mi ngi noonu xam-xam mii daal moo daan ngànnaay li suñ boroom joxoon yonent yi alayhimu salaam bu ma nee yonent yi nag alayhimu salaam day yóbbaale anbiyaa yi ak mursaluna yi kenn ku ci nekk ak fi suñ boroom dencoon sa xam-xam ak pédagogie bi nga ko doon joxe ak ndigal ya ko accompagné woon mooy ndigal ya ko seqoon waaye daal kenn ci ñoom jógutoon ñëw rek di sukkandiku cim xel waaye ñëpp ci xam-xam lañ doon atewu bàyyi ko fa yàlla kon nag xam-xam a ngi noonu li misli haza fal yamalil aamiluun kon ñu bàyyi xel ni yonent yi alayhimu salaam noonee leen ko suñu borom joxe woon noonu la leen ci ñu baax ña di wuutoo ilaa ajalin musamma xam-xam mooy liy defar àddina mooy liy defar alaxira yal na yàlla defal dégg ak topp ja'alana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh